Bonjour, Diaw Kitchop. Ok, mais Diaw Kitchop, yo, lan mo la do ci remix ci son jamburi? Damay xol son bi nga xamanteni mo gëna def buzz, ma remix ko. Mom la commencé won ak Afrobreak beek Wally Seck. Ok, ñu gissat wa kër gi gëna ben clip nga di class li. Temu clip bi la top, motax ma défé ko. Mais est-ce que gis nga commentaire? Jot na façon commentaire bu né. Au Sénégal, faw ngay door marto pour mën ci génn. Ah bon? Di Diaw yi mi wax ci clip bi. Danu nga, yana mar, da nga ñew fekk leen fi. Ñom ku leen xam ci taxaw askan wi leen xamé. Ku len xam ci demande peuple bi len xamé est ce xam nga gaay d'accorduñ ak yow lolou moy woné sama job mi ngi évoluer quoi lolou kay moy waral sa job mi ngi souf mais djow xana da nga amul ay conseil bo amul ay conseil do lal politique yana mar askan wi lañ fi nekkal bo dé ba nga xam ni amul leer ci metti nga attaquer len direct mais pa ngay classe sin son surtout nga len ay dor kan lañ ok kilifa yo lo xam ci son bi len boy bi classe bu féké dañ len wo sagalo len kër gi pour jox len xaliss nañ ko def ñom la du affaire de kumba am nay kuma amul nday peuple bi nga fi nekkal da ngay wax ci mi peuple bi bokk dañ dem rek bo ben ma dara wax ba tay xam lu ma wax ci adna ou jeke de wosina ou jeke iskil lad wala karaway rapide clair wala vite fait da xexal baxna war nga jox secret ay tadou jopale wala dabo boy borom jinne non mais senegal dañuy foyelu graw ki lu doñu koy guenné ci télé am zozo mom wo ou jeke dang ma neex sam fant nga ma and sam ben xayit bu jigen ñu sété ko ki sa rassemble sa rassemble ñu lay jinn dem ngay socio yelu leer gaay di lam lamé ba xam ti nga bokkam deet dañi sarax seen biir ak sa yaram bu bañ am zo bu nekké sa fans mo la wara sessi kay yow c'est affaire doyna war dé ma sa bu sama baxama kamé baxna bo la gomas mo lay dama la jox gomas may la sama may la xaliss ndoké ñaangi soga wax da ngay am zo la gomé ni ba nga wéx ni melni deut ma waru ki nan daam na fayna fayna mu ni bi reñu wa seen kaw premier femme ou jeune kayta tu exagères quoi ba nga nekké handicapé la ñepp yeureum comprendre la xamni sa lepp ñewul dina sagal ma xala sénégalais moy jey ginaa ba mu dé bu di wa sagal nit ñu bon ngeen nit ñi ngeen yab ma ta nap ko man ma wad bay la may lan la man téma dal crise ma fuli ma fa dox sénégal bay leen ma tan dé arrêté leen sénégal dañu am abidou jël dox mais ko important à un tel point que ni day fokk ni mom ñep xawma ko lay sék ak sayram bu sal dé ciam yu ne mo sa bop nak fel ko xot ko am ay fans ku nek supposé fi sénégal nak ko bëgg ñu yak yeey ku nek sa fi ku nek gënu yelo ko sa xamay nek ñu dem xana sa bop dox na tal manka anu ma sama en place nek lu ko di nek lu ciapata xawma ana say fans sénégal ku jumlé sama fans nga accélérer sa tuñu nit ñi nga melni mousbu nan dawlé Mais Serigne Bio, est-ce que mën nga ñu expliquer kaari? Mais franchement, bu nu xolé aussi sama xel daw ci ni nan soti dox ci kaw douche ci kaw biñ soté ndox, bruit bobu day am. Kon yow ci loolu nga mëna sukkandiku ne li du jàng? Ma loolu ci la mëna sukkandiku. Mais est-ce que xol ngeen bu baax tamit? Lépp luy wara mëna genné jàn ñu def ko xamna ni fi mom jàn néw fi. Wa mais ki ñu jay dragon? Mais jay dragon gaay nga ne sét nañ ba sobi mi gisun fi dara? Demb j'étais venu là. Kon ñoo ti nga fi demb? Ñoo na fi demb. Deglu ko. Ngay da nga gis gisuma ko teguma ko beut mais man lima gis muy diré ko mbaru jaanu ñangor nga gis kon muy diré ko deg ko muy diré ko kon bok ngay wax ñu lu deg muy diré ko lima deg muy diré ko man dragon la ci man ngari man dragon la ci man wi sama nday lima gis muy diré ko deg ko muy diré ko fay bu ma jumu dragon la way je sais pas nan lañ ko wara mëna wowe rek koku patri ya deug la yow lay wax ni bu ko la yame ci ben dina am ñoo xamanteni du ñam wa legi ñi am baye fi gel nak borom xol yu yaatu yi bëggu ñu kenn me motax ko ñoo ñu accepté la lolu pervers de première catégorie la legi lay bi ci bopam mo ci sul da ngay gis goor bu am problème gel pendant ce temps keneen mi ngi yoré carte di len zongalé keneen moy dugg ci relation jambo te musul am gel dis vers la rek lay bi musul dis jigen bu mënul yam ci ben far nak ko far ma len la ya ngi toñ de ma laaj ñewal ani ki lañ ko wax yaay doon sama yaay doon yaang koy deg ba tay jaru fen yoy mag na la ci ay waxtanu ko dilay judd fet ba fet dal la koy deg suma ne barna ak maniko barna la mu disparaître ba ané prochain transféré à tout mes contacts lay am fofu bonjour c'est qui ça yep sauf Macky Sall ok bon mais légui yeen kan ngeen andal ko and ak mouvement bi ñun digeene Touba and nañu gew mais sen mouvement bi nan la tuddu num tudde sax mouvement bi quoi num tudde sax mouvement bi ok bon legui maire yeen lan mo len nakari ndar taw xuñ ko maire ba mo baye ko abdou mbake ndaw wa abdou mbake lu def mi ngi maire mbake di politique di fadé ñu def lu ko neex lu tax waxuñ ko mo baye lo rek lay laté maire yeen seen mbir day tar rek di gëna tar waaw dina gëna tar mais mo pourquoi bo ba legui ya nga wax ken tatchu le mel li ngay wax ñurul le tat ne ci ko paré ni lay jël sé jëkëram téla paré téla ñew téla xaar han yeen nak li nak ko tek nak lutax nak senegalay lum du bop dama li neti dafa fulu ki serpent la wala albinos je de lumière la wala arbre de nawel mom dañ ko peinture beige wala dañ ko marinade bamu safni wa ndaw fi tamit lum sol ni tamit moko
tay yi way deug bo xamni chaque jour ka di nga xamni traité kay bra yenen di ñew ndaysan pour mom fagn sena jeli sa jëkër dong nga takku ni melni ku ndayele xew law be boy téru solo bax tamuna ci jaget cuir bu bax sa body bu bax sa ba wala sa jinn bu fettel cheveux bu tok way li di melni ñu waji lett na ma ni lu gola deuk ñom rek ñu am yeen fit muy signe ni melni colgate waji ndaysan dafa tit ku xor retanam bi xamni retanu nañ gaaw yegg kër ga nga sumé ku la waye tamit lam fa fik bilay bu don man damay dagan bi nank te ñibi nek ba nga melni chambre de commerce pour 3 minutes de bonheur mo fi public bi yeb damay ragal waji am cashier de pour mo sax bala mo ñibi il va falloir ngeen limiter seen mouvement de ndax fi bu ngeen fi beurengo ba tar nek bi dina bari xott bu del de amal fulay jël li nga fa am te delu fa nga jugge ndax ki nga yor profession mariage la pour man paré na nek di xewal nako ngandi xew ba paré solo bi set solo yu bokul look noir bi xolal bele bi jëlal ba gatt di tax bi ak tok rose bi ci kaw Bonjour! C'est qui ça? Police! Luma neex lay def deuk luma neex. Momoñu police bokku nga ñu. Lima gëna metti droit nga ñu bokké. Luma neex lay def deuk luma neex. Mais pourquoi ngay def lula neex ci deuk bi? Da ba xamé duma xewi. Mais fan nga tek neew do xewi? Parce que ñi ma entourage ñu am doolé. Ah ok, sa entourage mo bax. Mais police, yow ñan ñoo la entourager? Wa nak ñom gën ak ñom jaan. Di nga tit. Wa di nga gawa xewi. Ko yow malay ñoo la entourager. Duma gawa xewi ci atna parce que ñi ma andal la. Parce que ñi ma andal luñ xewi. Mais police yow sa première vidéo yow ay nit nga way nga ne te do way nit en force police waynu waynu bu nga def sen bop mala mais police yow ban intérêt nga ci am bay way ferray parce que ferray te lu tax lu ne ci ado lay feñu ma teud ak ma dama tamu sangu waaw nga sangu ma sangu gis wow lu wow ko ngi ma faw ko yel naka te yo ferna muni ferna il faut nga waynu mani ferray ma wax ferray ko tuma joy police ferra mo lu ko tini joy mo aduna mais police su digeunte way ouje kayta en fait nan la xama de nga yo dag ma yeb mais police ban yeb man dama lay leg rek yeb man tawesu ngay xol police diko wax ouje mais fan nga tek new dama la yeb sax ouje day xewi parce que ñi way ñom dañuy xewi ay man do way ay nit ay jaal lay way ay croquette ouje day xewi police legi da ngay way mu way gaay jugé wayal ma deg disons-nous à tous de nous yaw ya boy dank musu ndox comment vivre police comme djessit legui dañ bay ousien way nañ bay ousien way quoi ok ousien well qui est dans ma bag cheikh bindou ngir nak franchement yaw j'espère que ci salle bi ngay yam gis na fi beaucoup de prostituées mais sama yone nek ban salle human mi du dugg ci bi neeg bi ci kaw lal bi def faax nga nan ma fi sal way itam sama yone nek fi ma gis xale yu am 12 ans way itam sama yone nek fi ta coucher avec lui eh gis nga nak yow buñu sonnal nak de yaangi deg ki may borom kuma neex la koy jox mais itam sama yone nek fi gis na mu taxaw devant secrétaire cœur ne dindou postal bi way itam sama yone nek fi gis na aussi ku ci taxaw liberté ci extension rek na dafa jogué way itam sama yone nek fi Yag, pas les def. Lep l'air. Pour l'instant, dal, on vit. Mais Lori, il t'aime sa meilleure nek aussi. T'es dit que le boubar m'a wak la. Dame m'a connu. Dès que mon nek comme mon anniversaire. Voilà mon nyo fi, d'où kham l'oi wak. Dame sa meilleure nek aussi. Je m'a fait dal. M'a fait déranger ou la. Quand c'est dit que sa meilleure nek, écris-la en commentaire. Peut-être que le problème sera réglé. Bonjour! C'est qui ça? C'est dans la vidéo 3 fois, mais je ne peux pas comprendre ce que je veux dire. Je veux dire 250 000 en bien d'armes. Parce qu'il y a 3 dames. Il y a dans l'air, comme ça. Il y a dans l'air, comme ça. Troisième, c'est qui est Malak tu ñaan feuz mu ne ma xalé yu goor yu bari ñu ci am ñaar fukki at jëm ñaar fukki at ak juroom ñu nga and ak musibay gaawa daan ndekete yo si lay doga xam ne kon waji zaru daan bi lay wax vraiment am nañu joxul jigen ben respect respect réciproque
sax jigen ñi dañ leen wara sutural ndax ñoy suñu wajur ku bañ ko tudd sa wajur do tudd wajuru jaamur ma doli la ci sénégalais xamé nañ ko yërem jigen nous sommes dans un pays où goor deug xamé nañ ko téral jigen nous sommes dans un pays où nit deug xamé nañ ko wormal jigen nous sommes dans un pays où ma bëgg nek youtubeur pour devenir quelqu'un di bëggal gaay té sax youtubeur bu tax ñu naan youtubeur deug da nga wara joxe un bon exemple mais bëgg bëss ba tax nga ñak wormal jigen est ce que jar nako lan moko fi jar peut-être dafa bëggoon bu vidéo bi jallé ba am buzz ba gaay apprécier ko mu continuer ci genre vidéo yi du fi am mais heureusement ñi nga xamé ñoo ngi wax lu nekk ci affaire bi wëh kon yow ya nekk ni mais buñ ko jëlé tamit naan day ut buzz utuma buzz kon lu taxone nga jouer vidéo bi pour di bëggel ñi may sétan motax kessé mo jouer ko motax dal nga ñak wormal jigen di bëggel ñi may sétan motax kessé mo jouer ko ya ñak lo wax mer wara té du yaay dégg amo yar amo téggine amo sutura non mer wara bako top bo ci station aduna amu solo 250000 pour ben dan to xam nga ni li nga wax bo dendo nak man barke serigne fall mbak ma jale sama bakkan la ilaha illallah yeb mbir mi kay bu fi lere am ay jante bakkan mu yob mbir mi ci procureur affaire des affaires la bisina kasso nak ku koy yene ni dang ka xam non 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 ken yene wulako wala ngi dem justice mu leral ko rek xam nga li la fi ndé mom nalako wax yow la deglu dama def ben vidéo bu ñuy wax 250000 pour ben dan ay Allah way ay ay ya ñaka fayda objection objection te kon fa lay la ilaha illallah objection objection récupère wa lay re xana da nga bëgg tutal mbir mi mu wax ka reuy to lol do du amati la roubé la ku ñak jom nga ndax jigen mo la jur deug deug président man d'accord na ni ma def erreur kon monsieur le président lay xar néna la fi ku fi ñew def jigen dara fi nga may fi dina la tej ba dama chaabi ci ginaaw bu len faté jigen ñe len jur mais ni ñep xam ni caméra cassé ak fo la monsieur le président s'il vous plaît mais tout monsieur le président xam nga luma lay ñaan ki atté ko ci article 222 code pénal iPhone 11 ben serveur nga jox ko mu dem mic ah yow man d'accord na ni ma def erreur dama lay tej doto genn ila abadan ak kaf kasse la ko dikke sa ci ki mu boy bi nga wax kon ko nak ni la ko ñepp gisse man ma ngi jéggal kon yaay jéggalu ni ba tok dama leni doli jéggalu nak jéggalu won na le dama fi da ko toj jéggalu ñu jéggal la mais à une seule condition bu ko defati ndax jigen moy suñu yaay na nga warmal jigen sang len sutura to lol dootu amati la roubé la tay rax ndax mi di def li def erreur bi suñ ko tejjol yow ci buxom yaay togaat sa neek nan nañ ko jéggal nañ ko jéggal xulli comme procureur jéggal ko fukk carton jaune rek muy avertissement bam ko defaat dikké pour le carton jaune da nga xawn valeur jigen rek mo tax té sax goor bu nek warna yene jigen 3 vieux yi muy villa voiture ak vidéo sa bop bam jeex tak bu jeexé tejeul kon mam defal ñaan wa sam ci wa sa wa fa la sa ta man añu ma tay na corona buñu ko amul won maru Pour réduire le risque d'infection par le coronavirus, il faut se laver les mains régulièrement avec du savon, se couvrir la bouche et le nez quand on tousse ou éternue, bien cuire la viande et les œufs, éviter tout contact avec une personne présentant des symptômes de la grippe, éviter tout contact avec des animaux d'élevage ou sauvages. Nanyu fulal, yilendiklay te gëna moytu nar fagaru mo gën fajju.